xam naa tey dañ leen di woon naka la ñuy voté. Première bracelet bi na deñ monteur Diomaye bi na deñ cap bi bu ko sol tiset bi lacoste bi bu ko sol maam bul sol dara loo xamante ni day mandargaal ni parti bii nga bokk. boo duggee ci salle bi ba nuyoo ba pare spécimen baya Diomaye jekk si kim ñëpp xàmmee nañ ko 19 dina fa nekk mais yow bu fa nekk di tànn 19 tànnal juróom rek ngir ñu mën a gagné temps sénégalais yëpp mën a wote balaa 18 heures booy tànn juróomi nag na ci bu Diomaye bokk muy bii nii bu weex bi jekk si kim moom rek moo ci am si kim ci candidat yi ginnaaw ba nga ko tànnee ba pare jël ko lem ko ci digg bi ah dawal ci say we boo mënee nga lemaat ko bu fekkee nag day yaatu ba mën a kii ci enveloppe bi nga lem ko benn lem baax na mais lu lem bi gën a sew te bu mu dijj baax na ci boo ñëwee nga def ko nii fekk jël nga sa enveloppe ginnaaw bi nga jëlee kii ba pare nga dal di koy dugal ndànk gis nga boo ko dugalee bul kol dañ koy tere bu ko sa làmmeñ laal defal nii ndànk nga dem ba ci bañ gàcce ga nga dal di ko fay dugal waaye pour mu gën a wóor bu la neexee làmmeñ bi mën nga koo jël dal di koy def nii baraaye ko jël làmmeñ bi nga dugal ko ci biir làmmeñ bi nga dugal ko ci biir def ko nii xam nga lii caaxaan du ko dindi nga dox ndànk daagu bu dee jigéen wala bu dee góor nga enk ñëw ba ci kees gi nga dal di koy dugal ba mu wóor leen dugg na nga bàyyi ko ndànk booy jël nag jëlal bu Diomaye mooy jekk si kim bu weex bi bu leen ko fàtte